xamal ne li ngay wax ragaluma ko. acca dama tooñ waa Pikine dama ne leen tool bii seen toolu maam la. nangul nañ leen ko waaye du ngeen fi bay. ndax ba di fi góob ndax ñun ñoo fi soq. mais ni Ama ñëwee keroog as tiit nga boobu. fukk bi Ama Baldé ñëw. Ama ba mu ñëwee am na lu mu làmb ba mu làmbee da doon peese daj na. lu Ama daj. d'accord laaj na ko xam nga lu ma leen di ñaan Abdou Bakhoum laay waxal fexeel ba CNG bi bu fi dugal médical. mais lan la parcelle ba léegi moom lay wax démb góor mbaxal moom la wax. bu mu fi dugal médical ndax ñun xam nañu Ama li mu làmb moom ba mu dajee moom xam na Abdou Bakhoum daal laay interpellé bu mu fi dugal médical daal loolu rek laa koy ñaan. mais yéen waa parcelle da ngeen jàpp ne Ama day dugal médical. en tout cas daal Abdou Bakhoum laa wax bu mu fi indi médical. mais démb ñoom ñaar bi ñu dajee ci tëkkonte bi. waaw. Ama tamit yëngu na de. sama xol sedd na daal man sama njaago bi laa yor xam naa ne njaago bi moom bañ ko làmbee lañ fa daj sama xol sedd na sama xel dal na loolu laa mën a assuré man. mais Ama ñu bari ne Franc Ama dafa jël fitam. kan. ñu bari ne nañu Ama dafa jël fitu Franc. waaw wala bañ yegg ca. daf ko napp quoi. bañ yegg ca Franc du ko ñuy napp c'est que nag réunion de sécurité bi avertiroon naa ko Franc ñëw na fii ñu dóor ko barrière wax souligné naa ko Franc ñëw na fi daj ay coono. te saa yi ñu Modou Lo ñëw na fi ñu daj ay coono donc man loolu rafetlu ma ko mais saa yi ñu ñëw fi dañuy daj ay coono te loolu gënul làmb rek la ñëw nañ ba ci biir géew bi ñu poñe ñu ñëw nañ ne ñu yëg leen ñu yëg ñu tëb am ay ninja attaqué ñu ci kanamu nit ñëpp force de l'ordre CNG supporters yëpp ñu koy gis est-ce que loolu rafet na defe naa ci yooyu ngeen waroon débat ci yooyu ngeen waroon wax du jaay làmb pour jaay làmb. non loolu jaayul làmb nit kuy ñëw ci signature ñëw di dugg si ak ànd ay ni ñu ko waxee ngeen tëb attaqué ji ko. mais as loolu bokk na ci jaay làmb ndax commentaire ñu Balla Gaye Siteu lu ci ëpp amateur yi làmb yëpp. non làmb jooju Aziz Ndiaye moo la gën a xam ne làmb ju dàq jooju du ko am ci addunaam waxuma la saison bi waxuma la saison bale ci addunaam Ama Baldé Franc moom sax da ciy sonn moom Baye Ndiaye dawuñu ci saala yaayu ndeer Ama li mu wax du foofu. njaaga bi daal xale la sarax leen ndongo daara wala mu tibb ak doole moom saraxul ñaanul lim moom da koy jël si fii waxoon nga ma pël bi laay waxal pël bi saraxam seerul déedéet nga ne saraxu Ama njaago jigu leen naagu njaago jigu leen njaago jigu leen njaago jigu leen as daal mel da ngay làmb de. njaago jigu leen nag njaago jigu leen as daal mel da ngay làmb de. soreetul le 16 man bu may wax ci France sax nii laa mën a waxee ci moom da ngay làmb de bokkul ni may wax ak Modou Lo wala ni may wax ak ci beneen mbër wala ci ay di beneen su may wax ci France beneen facette laay waxee ndax lan loolu. parce que moom noonu lay dundee ñaanul négocier wul kon suñuy wax ci moom duñ négocier Franc ngay wax de. nee nañu xale yi mosul daanu yëpp Ama Baldé leen freiné. kii bokku ci Franc bokku ci Franc bokku ci. Franc Ama ko dàq bëri. Franc moo mën ci lépp moo gën a féroce moo ëpp vivacité moo dàq bëri moo gën nekk xale moo ëpp doole moo man la see soriwul. nañ tëgg jëm ci cat daw na fal ama neex bi verdict bi génnee bari na ci amateuru làmb yu baree bari ñenn ñu nanguwuñu nee nañ ko war na kase def ko sans verdict ñenn ñi dañoo war na jox nga dëkk ñu amam neex. lamb ji lañ dajale lamb ji lañ doyalul woon lamb ji lañ doyalul woon dañ doon xaar ñu bëri lu neex mais nag chute la rek chute la yoon may nañu ñu bind recours ñun gis nañ ne ñun ci xam-xam teg na ñaari jeune homme teg na épaule boobu mu teg moo ko may mu mën a bës loxo bopp booy bi ba doon appui tànk kese mënu ko may appui muy bës bopp booy parce que dafa bës bopp bi vidéo yaa ngi fi clair et net am na ñu mbër ñu fi dugal recours ñu rejeté leen ñu dugal appel mu jàpp c'est pas la première fois n'est pas coutume man dugal naa fi recours jàpp ma dugal appel ci Ahmed Dem Jackson jàppul te ba léegi jàpp naa ne maa daan mais joxuñu ma ko mais damaa dem toog jàpp sama jàpp bii tamit dama ko topp ba li ma yoon may. dégg nga li ama neex communiqué démb. ama neex waaw mais c'est normal mu communiqué noonu parce que nit ki lu ko bett.
avant loolu experts yi sax dañ ko déterminer décortiquer ko ba mu leer nañ nangu dogal na ko bokk ñëpp ñëw day espoir ku nekk li nga moom rek fii kenn nekk certifié kenn wala kenn nekk kenn après lan lañ ciy gën a ñu naan lu baax day loolu amul yàgg nañ bëgg rek di ñàkk bëgg nañ appel ñàkk non non bi ko rek ci àggu fi ana lan ngay tàggoo. di sant ñëpp xam nga mu gën a góorgóorlu yaakaaru làmb la xam nga waa Géejawaay drapeau baa ngi ñëw ñu ñëw feete ko xam nga da ngeen koy feete waaw mais bien sûr waaw baax na loolu moom ak CNG la du moom ñun kon da koy day indiwaat coupe. mais règlement da nga koy règlement xam nga moom bu may wax nañuy wax ci règlement waaw ci règlement wax dëgg yàlla man recours nañ ma ñàkk ma delloo si drapeau fii waaw ba ci kii doomu Père Diaw bi dama delloo si waat drapeau Reug daa delloo si drapeau il faut être sportif boîte vocale daa delloo si drapeau te recours la ñàkkee donc fii buñ ne kumba am nday kumba amul nday amu fi ku nekk rek am nga sa tàkkusaan bu neex am nga sa tàkkusaan bu naqari mais da ngay jël ci lu neex rek taf ci lu naqari bu subaa nga jël ci lu naqari taf ci lu neex pour bañ a ñaaw ci xare bi suba am na te ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal vraiment Zarko ndam li jikko di encouragé Gris Bordeaux di ñaanal waa grand papa Bari Baba Jaxal di ñaan yàlla recours bi jàpp am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax ndax adduna amul solo daal nit ki lu ko war rek lay def CNG nday di seex la nekk lu fi kenn jaaxaan naay lay tuddee ku nekk lii sa cër rek boo ko ñëwee boo tegee parce que ñi lay atte xamuñu la dëkkuñu fi ñi atte dëkkuñu fi il faut ñu daje fi ñëw kii jóge fi ñëw daje siège waxtaan ba tënk kon ñu koy kii nekkul ci làmb la ñu nekk. non c'est rare nekkuñu fi moo tax tey munoo faral wala ngay sàccal koo xam ne xamoo ko de retour lan nga ciy am nañu rafetal soo bi ñu duggee ko marché rek di sant ñëpp di gërëm ñëpp ci kaw ca kanam